خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ginnaaw bañ sant yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziar rawatina yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan Tam-Tam TV beneen gis-gis nit ku nekk fépp foo munti nekk ñi ngi jël sunu nuyoo xol fekk la bërëb boobu nee la asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu fa tabaarakallahu faatu ñi nga xamante ne ñoom ñooy sunu kilifa diine yi sunu kilifa aada yi yàlla na yàlla sàmm aar leen bàyyi leen fi sunu kanam lépp li nga xamante ne moom lañu mbébét si réew mi si diine gi si mbokk bi yàlla nañ ko yàlla defal si barke rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam faatu ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd si lalu hôpitaux yi yàlla na yàlla saafara fëgg seen bopp may leen li nga xam ne moom mooy tawféex ak ñi nga xamante ne caabi da leen a féete ginnaaw yàlla na yàlla xeetali aar lañ bañ gën bërëb boobu yéen ñi nga xamante ne yéenay seetaan seen émission gindeeku ci diine ñi ngi dalal ki nga xamante ne moom mooy Oustaz Taha Diop Oustaz Taha Diop dafa doon koo xamante ne moom moo def émission jëlisul nabi ci Thiès TV moom mooy def émission Akhbaari Rasoul ci Best FM mi ngi yor daara bi mi ngi tudd Tafsir Omar Diop mi ngi féete fi nga xamante ne moom mooy marché Ocass Oustaz ñu ngi lay nuyu di la ziar. alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiyaai wal mursalin sayyidina wa habibina wa mawlana muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaari al-azim amma baadu ayuha almushahiduna alkiram nuxayikum bi taxiyati alislam wa hiya assalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu Mouhamadul Amin maa ngi lay delloo ma nit di la fay nuyoo di la wax ni waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu jaare ci sant sunu borom bu baax julli ci soppe ba di yaakaari àddina ak laaxira di sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jagleel mboolem ku jàkkaarloog ñun ci seen télévision bi di leen wax ni jàmm ak yërmandeeg barke wi yàllay séddale yàlla buñ ci kenn ëppale fu waay ne rek ak tabarfakalla ci gox bu mu nekk mbaa fu mu ne ci àdduna bi dinu seetaan na yëg ni ñu ngi koy jox sunu nuyoog xol boo xam ni ci sunu xol lan ko tibbe jagleel ko te muy ay ñaan muy baatu asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jaare ci macha allahu rabbi gërëm ñëpp sant ñëpp waaye rawatina waa télévision bi nga xam ni macha allahu rabbi ñooy Tem-Tem TV def yitte ba tabaarfakalla dalal mbokku taalibe boo xamante ni ñoom ak moom ñoo bokk li ñu bëgg waaye ñoo bokk ay gis-gis te mooy lan fexe ba dund diine waaye fexe ba saxal sunu diine waaye fexe ba organiser sunu àdduna mu dëppook sunu diine loolu mooy seen objectif waaye ñun ak ñoom ñoo ko bokk ñu jagleel ci nuyoo bu baax sëriñ Babacar tabarfakalla Diop di sama doomu baay mi nga xam ni tabarfakalla moo jokkook ñun ci lii
ba lii mën a am waaye jagleel nuyoo Mouhamadul Amin mi nga xam ni tabarfakallah moom moo séq ak man jataay wi ñaan sunu boroom yal na nu yàlla may li ñu fi namma waxtaane yàlla defal ñu ci ak fatxu ba bu nu ko waxee mboolem ku ko dégg dana ci jaare jëriñu waaye dina ci jaare jëriñe ci barke sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Mouhamadul Amin maa ngi lay delloowaat kàddu gi di la wax ni wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf Oustaz Taha Oustaz dañuy fas yéene waxtaane yow laaj ak tontu si benn sujet boo xamante ne mi ngi lëmbee réew mi ndax seetlu nañ ni société bi ñu bëri seen xel dafa muuru ndax tey suñ doon jël li nga xamante ne moom mooy muuru xel yi dafa bëri ndax dañuy fas yéene jël benn rek fas yéene waxtaan ak yow si sujet boobu li nga xamante ne moom mooy sàngara Oustaz lan mooy sàngara. jërëjëf Mouhamad mboolem ku jàkkaarloog ñun xam nga ni question bi rëy na ndax baat bi mu laaj dañ ko siiwee lool ci àdduna ndax it dafa bokk ci yi nga xam ni dafa ne ci àdduna teg ci ñu koy utiliser moo tax boo laajee baat bi yomb na tontu waaye nag daf ma laaj lan mooy sàngara su ma demee ci question boobu muy taariful xamri nu ñuy def ba xam lan mooy sàngara alxamru nag fii lugatin bu dee baat boobu ngay laaj baat bi mu ngi dikk ci bu dee langue bi normal mustaqun minal fi'li xamara baat bi dañ ko xare ci baat bu ñuy wax xamara mooy muur lu muuru loolu mooy alxamru ca arab mooy lu muuru bi maanaa xata wa satara mooy loo xam dafa muur ba pare daal di jaare fi am lu mu làq ba li làqoo tax mbir mi doy waar ba tax bu njëkk fa yuqaalu dañ daan wax naan xamaratil mar'atu wujuhaha gis nga xamaratil mar'atu wujuhaha mooy ndaw si muur na kanamam loolu foofu la ñu xaree baat bi ci xamara boobu la jógee ay xattahu daal mooy muuru na wal xamru nag sharabun maarufun moom baat bi nag di xamru muy sàngara ab boisson la bu ñu xam sharabun maarufun boisson la bu ñu xam xamru sharabun maarufun benn boisson la bu ñu xàmmee bu àdduna yépp ràññee looloy alxamru ndax lan sumiya bi dalika li annahu yuxatta al aqla wa yaxmaruhu fa yasturuhu an tabiati almaarufati fala yacmalu bi kaamili qudratihi fi lmuamalati li tax nag ñu tuddee ko baat bi alxamru mooy moom daal mooy loo xam ni boisson boo xam ni day muur xel ba xel tabia bañ ko xame woon mooy na xel doon doxe dootu ko doxe boisson la boo xam ku ko naan sa xel dootul doxe na mu daan doxe du fonctionner na mu daan fonctionner ba dootoo mën a jëf jëfin ya nga daan jëf ci sa kéemtalaay kattan ak jaami yàlla yi loolu mooy baat bi liñ ci mën a dégg ni amaa nag fil istilaahi bu fekkee nag baat bi dama la koy wax nag pour nga jàngat ko nag ci leeralal la ma wax la aw taarifil shar'i yi mbaa ma wax la ci nag li nga xam ni moom lañ ko xamee ci sharia moom baat bi lahu fa huwa kullu sharabin muskirin dama lay wax ni nag moom sàngara mooy boisson boo xam ni xam nga dañuy wax ni sàngara boisson la wér na waaye xam nga ci sharia moom dañu waxoon ni fa kullu sharabin muskirin min ayi aslin kaana sawaan min athamaari kalganabi wa tamri wa zabibi aw alxububi kalshagiri walqantati aw alxaywaani kallabani qayli aw gayriha min almusammiyaati wal anwaa alxadisati almustashirati laha kalwiski aw champagne mathalan fa yatadabu al aqla wa tafqadu shaaribihi al waga wal idraaki wa tajcaluhu sakaraanan loolu mooy sàngara ci misaal su ma koy gàttal dama lay wax ni mooy mbooleem loo xam ni
tey alxamru mooy mboolem loo xam ne rek su ma la koy dem a tënkal day bijj ci nit ci bu ko utiliser mu màndiloo ko tey loolu lay àtte sàngara moo xam nag ci meññent yi la bàyyi ko meññent mën na bàyyi ko ci meññent yi mina samaraat day bàyyi ko ci meññent yi mën nga dem tey ba tàndarma mii mu bijjeeku tudd sàngara mën nañoo daw tey ba pepp mii ñuy utiliser sunu mboq yeeg sunu dugub yi mën na bijjeeku ba tudd sàngara kazalika wala nag ci façon sàngara yi ñu xam champagne whisky yu mel ni yooyu loolu lépp sàngara lay tudd sàngara maanaam daal baatu sàngara daal su ma la koy utiliser nanu yëg ni dafa yaatu bu kenn foog ne rek maanaam benn boisson la rek boo xam ne foofu rek la mën a jaar non fi mu mën a jaaree pour ñëw bari na mën na jaar sax ci rabu àll yi rab yi sàngara mën na fa jaari ndax bu ñu demee ba rat soow ma ñëw nga utiliser ko muy mandil sàngara la jàppal ni daal Muhammad lépp luy mandil daal fa huwa xamarun loolu sàngara la. jërëjëf oustaz ñu dem si beneen question bi lan mooy àtte kii naan sàngara lan mooy àtte bi. àtte kii naan sàngara bu fekkee ni àtte bi nga ma laaj mooy xaddu shaaribil xamri wala shuruutu iqaamatul xaddi shaaribil xamri bu fekkee àtte bi alxukmu tahrimul xamri mooy maanaam sama ñaareelu question xukmu tahrimil xamri bu fekkee ni ma déggee olof bi maanaam lan mooy atteb ki nga xam ni wala lan mooy atteb lu tax ñu xaraamal ko ba pare su ma juumul lan mooy atteb lu tax ñu xaraamal ko su ma juumul loolooy sama question lan mooy atteb lu tax ñu xaraamal ko ok kon maanaam atteb li tax ñu xaraamal ko bari na ndax nag laqad aqaama diinul islaamiyu alxanifi bi tahrimi shurbi alxamri wa kullu muskiratin tahriman sharciyan diine lislaam bi nga xam ni dafa sell nga xam ni mooy li nga laaj ci léegi di boisson boobu di sàngara bi nga ma laaj lislaam moo ko xaraamal moom loolu nag maanaam fala yajuuzu surbiha abadan ba tax na dootuñu daganal du ñu daganal ku naan sàngara ci sharia daganaluñ ko du dagan ci sharia ku naan sàngara la xalilan wala kathiran daganaluñ ci nit mu naan lu tuuti daganaluñ ci nit mu naan lu bari ci xikma rek gi tax ñu xaraamal ko laa la bëgg a wax maanaam daganaluñ ko ci nit mu naan ci lu tuuti daganaluñ ko nit mu naan ci lu bari liñ ci teg nag ci nit ci ay daan moom ci naan ko bari na ay bakkaar yu rëy rëy lay bijjil doomu aadama bakkaar yu rëy lay bijjil doomu aadama moo tax faqad ajmaa al fuqahaau wal ulamaau ala hazihi tahrim li wurudi al adillati sarihati bi bayaani haza tahrim maanaam fuqahaau yëpp daje nañu ak borom xam-xam yi d'accord ci xaraamal gii nga xam ni dañ ko xaraamal sàngara ñëpp ci d'accord ndax lan ay tegtal yu bari dafa wàcc ci ay ayat alquran yu tegaloo yu wane ni danoo xaraamal sàngara kon su ma dee wax damay wax ni dégg nga li yàlla wax ba tax fuqahaa yi ak ulama yi nangu ne sàngara mii muy boisson bii dafa xaraam li tax ñu nangu ko mooy aaya alquran bi nekk ci suratu maida dañuy dégg yàlla di wax ne yaa ayuha alladina amanu innama alxamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijzun min amali sheytaani fajtanibuuhu tëbul tëb nag moom yàlla
xëy araamal ko ndax wax naa la ni boisson la bu nekkoon ci penc mi ak kon tëbul tëb araamal ko par étape la ko jaarale ba xëy ne daganatul étape yi mu ko jaarale bokk na ca xëy nañu laaj si sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ci makkatal mukarram ne ko dañu ñëwoon def délégation pour de la laaj ci sàngara ak carte mi ñu nekkee ci penc bi ndemi ne gis tuuti jibril départ cëpp féete ko nopp ndeyjoor ne ko muhammad mu ne ko labbayk mu ne ko yàlla nee na nee leen bàkkaar a ngi ci donte ñoom ñu ngi ciy jëriñu mais bàkkaar a ngi ci te bàkkaar bi moo gën a rëy liñ ciy jëriñu waa Màkka ne garaawul segam bàkkaar rek la bàkkaar boo tuubee ñu baal la bàkkaar moom ku ne koy def ñu continuer naan waaye ñu continuer naan ba xëy benn bëccëg yàlla ne gis naa ni ngeen di doxalee léeg-léeg da ngeen di ñëw ci jàkka yeeg jumaa yi boole koog màndi yàlla ne Muhammad waxal ak ñoom nee leen bu ñu jegeete sàngara wi bu waxtu yu jubsee kon xaraamul woon Muhammad ma ngi fi woon de waaye dama la bëgg a wax rek waaw lu tax yàlla xëy rek éliminer ko bu leen ko jegeeti bu ngeen dee julli ñu jekki-jekki bu ñuy julli duñ ko laal bu ñu sëlmalee laal am ñoo xam ni dem nañu ba waxtu julli yi day jegante tax ñoom ñu ne vraiment daal diggante fii ak tisbaar day xaw a xat du ma ko fi mën a laal su tàkkusaan jotee diggante tàkkusaan balaa muy pare bay def ay activité par timis di jot mu ne du ma ko fi mën a laal ñu bari ci loolu lañ jaare ñoom ñenn ñi far teg ko waaye Umar bun Xattaab xëy ne mbir mi leeragul nañu dem ci Seyduna Muhammad mu jox ñu leer ndax daan na tëdd moom Umar di ñaan yàlla dan ko maa ngi lay ñaan yàlla nga nu andil lu leer ci sàngara waaw da boobu leeragul nag ndax boisson la moo ko Vimto mi ak Fanta bi ñoo yem boobu noonu la fi yeme woon ñoo fi bokkoon benn ci pénc mi ku jënd sa boisson naan la Omar na yàlla na leer ci ñun xëy nag benn bëccëg dem ci Seyduna Muhammad ne ko leeralal ñu sàngara leeragul ci ñun ba léegi yàlla ngi wàcc ay aaya rek di ko jam mais leeragul de yàlla ni Jibril dawal nag na leer looloo andi innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal adlaamu rijzun min amali sheytaani fajtanibuuhu laallakum tuflixuun yàlla nag ci la artu ne na ngeen yëg ni bis ni ki tey sàngara xaraam na te gis nga bu ñu seetloo al ittinaab bi la yàlla utilisé te al ittinaab ashaddu anwaain li tahrim yëg nga ni maanaam bu yàlla waxee maytu leen moo gën a garaaw araam waaw yàlla ne nangam dafa araam moo gën mu ne maytu leen nangam yàlla ne woon ñu nangam daa xaraam de moo gën mu ne ñu maytu leen nangam de te al ittinaab la utilisé fajtanibuuhu teet leen ko ngeen maytu ko laallakum tuflixuun loo tax sàngara garaaw ndax utilise li yàlla utilisé moo tax mu garaaw kon daal da nga ciy jàngat Muhammad ni moom daal xikma gi tax yàlla jàngale ci ak xaraamal ci sharia mooy nanu yëg ni sàngara dafa bari yu ci nekk te dana feeñ ci biir tabarfakallaa waxtaan wi insha allahu rabbi ba tax yàlla xaraamal ko. macha allah question bi leer na nañ oustaz ban gëtën moo nekk si naan sàngara. waaw kay Muhammad léegi nag laaj nga ma gëtën gi ci ne waaw mooy xaddu shaaribil xamri mooy ana yan gëtën la ci lislaam shariatu muhammadiya yàlla mi nga xam moo sàkk jaam yi yan la ci andi qad jamaat al ummatu ala wujubi al xaddi ala shaaribi al xamri xeet wii nga xam ni mooy xeetu sayduna muhammad de bi ko yàlla joxee mission bii di lislaam mu ñëw ba ci yàgg yàlla xaraamal sàngara teg na ci ay daan gëtën nañu
waaw napp nañu wax nañu ginnaaw bi mu ñu waxee maytu leen ko teg na ci ay gàttan ay daan mooy nee nañu na ngeen yëg ni sàngara dañ ko xaraamal ku ko naan am nga daan sawa un nag sakara am laa mooy Mohamed ma wax la ci sew sew mooy man jotuma mandi damaa mos déet damaa mos ak ki mandee yem laa wax na leer de non ki mos ak ki mandi ñoo bokk yat yi may bëgg a wax gëtën gi ñu ci teg maanaam ki mos benn kaas wit ak ki jolu butéel bi ñoo ko bokk sakara am laa moo tax jàmm ñi faaw nu maytu bu ñu kenn di nax moo tax gis nga nax nan ñu fexe nañ ba sàngara am na 100 francs xam nga loolu doo mandi waaye bokk nga ci daan yi de ku ko mos bokk nga ci daan yi mos rek laa wax mos ne man dama cee yëkkati rek doon mos xool lu muy saf ku ko def daan yi may bëgg a wax bokk nga ci maanaam aw kaana ma shuriba minha qalilan aw kathiran la wax nag xoolal li nga ci naan vérifié wu ñu bëri na wala bëriwul daan yi may bëgg a wax ku bëri léegi ku bëriwul a ci yem wa haddu shurbil xamri jildan gëtën yi ñu yàlla teg mooy yat la teg waaw a teg liif waaw dañ maam doo dégg ku njaaloo dañ koy dóor ku naan sàngara dañ koy dóor loolooy gëtën yi de pour ni ñu war a maytoo njaaloo ndax dóor yooyu ñuy xalaat ci charia noonu la ñuy maytoo naan sàngara ndax dóor yooyu la ñuy xalaat yàlla dafa teg yat comme yat wi mu teg ci ku njaaloo yat woowu la tegal sàngara ku ko naan ñu ne dóor ñaata yat borom xam-xam yi nag wuute am na ci waaye daal dañ ne ñeen fukki yat am ñu ne déedéet juróom-ñett fukki yat waaw ñaar yëpp ñëw na waaye lu mënti am danañ ko dóor ndax gëtën nañ ko ci loolu yégaloon nañ ko ko annoncé woon nañ ko ko ne woon nañ ko ku ko naan danañ la dóor yat yooyu mooy yatu yoon mooy gëtën yi ñu teg ci sunu kaw ci sàngara moomu Muhammad